بسم الإله ينمو لهائي بلا مناهي ولا انتهاء بسم الإله ينمو لهائي بلا مناهي ولا انتهاء بسم الإله ينمو لهائي بلا مناهي ولا انتهاء حمدا لربي خير مربي خضرم قلبي بالاقتداء له شكوري بلا كفوري وهو نصيري منه فدائي له اقترابي بلا اغترابي له خطابي مع اهتدائي لك رضائي لك ثنائي لك التجائي مع اعتدائي يا من شفاني يا من حماني عمن جفاني waxtu wi toll ñemewuñ laa téye lu bëri mbokk ci njaboot gi doon li tubaab di wax ay privilégié moo tax ñu am sañ-sañu ñoo toog nii di waxtaan ak yow loolu lay xaar lépp ba xam nañ ko waaye jàmm buy sant moom sant rek ko war te tey bisu cant la ndax yàlla sun borom bi maye moo ñu mayaat ñu toogaat ak si jëmm ji fekke ko kon ñu jiital ko ci cant gi julli ci yonentam bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi waral li bisu tey bi sant Serigne Touba suñu yaakaar yi tey ak ëllëg jaajëfal buntab bayit maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaanal sunu sëriñ bee ca Touba toogaayu Serigne Touba muy sëñ Muntaxa ak njabooti sëñ bi ñu àndal liggéey bi yëpp ñu yàgg fi lool te wér amiin kenn bañ a feebar kenn bañ a manqué loolu dañuy dugal ci jottali la nuyoo soxna si ak yeesal laxasaayam Mbàkke ci sa ginnaaw ndax taalibe ak sëriñam waaye di ñaanit nee na nga yee ñaanal ko gën koo ñaanal dolli ko ñaanal ba pastéefam gën a yokku ci sa ginnaaw soxna si daal nee na xaj na gise bi bëriwul waaye sa taxawaay ci yoon wi loolu la wax sa taxawaay ci yoon wi sa taxawaay ci wetu sëriñ Muntaxa wala ci ginnaaw bi sa taxawaay ci liggéey bi taalibe yëpp a ngi koy rafetlu rawatina waa julli géej gi waa julli géej gi nag nee na foo ne rek yaa leen fa nekkal moo tax bugguñ sax léeg-léeg di la bousculer di la woo téléphone wala di la jéem a gis ndax li nga yenu te ñu xam ne foo fa ne ñoom nga fa nekkal ndax ànd mi dafa yàgg at mu jot nga fàttaliku kon daal Mbàkke ñu ngi santaat bu baax ba ñu yàlla jagle bañ fekkiwaat ko ren di la ñaan nga ñaanal ñu ñaanal waa julli géej gi yëpp ndax ñu ngi dëgmal 21 septembre léegi la ko sëñ Fallou mu sëñ Sooy bu nga xam ne moom la sëñ bi def léegi ilimaan léegi la koy wax nee nag bërki dem ñu waxtaan ak sëñ bi téléphone mu ngi ko naan bu may noppi ci gàmm gi rek dëgmal liggéey kon ñu lay ñaan nga ñaanal ñëpp ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci ak alhamdulilah rabbil alamin di terminer rek ci di yeesal loolu du lu soxna si yóbbante waaye suñu appréciation bopp la di la wax ne am nañ lool fierté ci yow ndax waxuma la liggéey bi yëpp waxuma la ni nga koy ànd ak sëñ Bass Abdou Khadre waaye sa taxawaay ci màggalu Touba rek buñ ko jëloon waxuma bisu laylatul xadr waxuma bisu màggal waaye li ñu la dénk ci liggéey bi ak taxawaay bi nga ci taxaw rek taalibe bu ne amel na la njukk taalibe bu ne fu mu jullee war na laa ñaanal sa taxawaay boobu yàgg te wér amiin yàlla na nga ko yàgg a taxaw yàlla na yokk sëñ bi yàlla na nga fi yàgg te wér amiin jërëjëf Mbacke loolu daal laaj bi woon na wax rek gàtt jërëjëf waafina waltubina wanajina waltakfina wakun lana ya rabbana waafina waltubina wanajina waltakfina wakun lana ya rabbana bi hurmatil haadi alayhi salli alayhi Cheikh Abdoulaye Mbacke
jërëjëf. salaamaaleykum. waaleykum salaam. soxna yi ñu ngi leen di delloo ab nuyoo di ko jaarale ci sunu xarit bi sunu frère suñu lépp di leen ñaan ngeen jottali ñu ko soxna Soda ngeen jottali ñu ko suñu ay cant ci li nga xam ne defat na ko te kenn du wax guléet bi fi soxna may nekkee taxawaay bii la amoon bu ne bëgg sutu ko dafa yokk taxawaayam kon loolu day wane ne sëñ Tuubaa rek moo tax muy def ndax sëñ moom du fi jóge kon ñu ngi koy sant ñu ngi koy gërëm amuñu luñ koy ñaanal sëñ bi tax muy def dana ko fay ndax xam nañ tolluwaayam xam nañ pas-pasam kuréel gii mu jiite lim ci daj lépp xam naa ko te sëñ Muntaxa mi fi nekk sëñ Tuubaa ji moo ko gën a xam mën naa wax ne fu kuréel gu àgg jëmmam ak pas-pasam moo ko fa àggale ak seenu jàppale yéen ñi nga xam ne yéen a liggéey ci wetam waaye lu ci nekk moo ci jiitu alalam moo ci jiitu aw ñaqam moo ci jiitu ay pexe moo ci jiitu kon day mel ne yoonu murid yëpp lay liggéeyal ndax loolu murid yëpp ñoo ko bokk sëñ bi dénk ko mu yoral ko sëñ bi te kuréel gi nekk loo xam ne mën naa wax ne kuréel gënu koo rëy ji tax itam su ma ko waxee da ngeen ko xam moo di soxna may ci boppam moo ko noonu maa jiitu ko topp sama ginnaaw kon naa kuréel yi mën a am doomi Sëñ Tuubaa jiitu ko bariwul te kuréel gi am na loolu kon bu ngeen demee ne ngeen ñu ko santal bu baax a baax di ko xamal ne day pas-pas bu doxoon diggam ak soxna si muy ak taalibe muy ak doomoo muy ak këllëre loolee mi ngi koy mot njaboot gi te yëg nañu ko te xam nañu ko kon Pape boo demee na nga ñu ko nuyul na nga ñu ko santal di leen tam xamal ne ñi ngi rafetlu bu baax a baax doxin wi ñi ngi gis lépp daaw foog naa ne ñoo ko àndoon ku fa daan ñëw 1996 di fa dikk léegi gis nga li nga xam ne noonu la jëme ca kanam te mbirum Sëñ Tuubaa nag loolu sëñ Abdou Lahad moo ko waxoon ne woon na boo bëggee natt day del xool rek boo yëkkatee mu diis tegal fi suuf àndu ci booy dem muy gën di diis tegal fi suuf àndu ci waaye booy dem muy gën di woyof di gën di màgg xamal ne ànd na ci te loolu yéen mooy leen dal ci kuréel gii kon Sëñ Tuubaa nangu kon ñi ngi leen di ñi ngi rafet liggéey bi di ko ànd ak yéen lii nga xam ne yéen a ngi koy def ci guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëmbul loo xamante ne bi gën na ko rëy itam ndax sëriñ bi ci boppam moo ne képp koo xam ne def nga ci kat jàppal ne am nga yoolub ña doon ànd Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xare kon loolu guddi gi sëñ bi moo ko daa defal boppam sëñ moo ko fonkaloon boppam ñi ko daan def itam di jàng ci biir kër gu mag moo daan bernel ci loxol boppam di jël parfum di ko tuur kon guddi gi sëñ Tuubaa amul bis boo xam ne moom la gën a fonk ci bis bi loolu moo sababoon ba sëñ Saliou ku ne xam ne li nga xam ne noonu fonke woon guddi gi ak ni mu ko daan dundale loolu moo sababoon ba moo joxoon soxna si ndigal ne ko kat nañ ko dundal ci sa kër googe nekk ca Ndakaar demoon ba sax ba wax ko ni nga xamante ni noonu maanaam noonu la bëgg ñu koy togge ne ko ndagg buñ ko jëlee nañ ko boole ak lii nañ ko boole ak lii ñaan loolu dafa yéemoon soxna si ba ku dikk mu nettali la daal si sal nekk de kenn ndax ko togg dafa nag buñ ko jëlee buñ ko reyee nañ ko boole ak pomme de terre boole ko macaroni buñ ko defee day sakkan kon ñi fekk doon fekk gàmmu njëkk yi noonu lañ doon def fii loolu sëñ Saliou moo ko waxoon soxna si kon loolee moo tax itam nag ginnaaw soxna si ñu jàpp ci bis bi ni ñu ko jàppee ndax ndigalu ñaari doomu Sëriñ Tuubaa la te loolu kenn mënatu ko am te xam nañ ne bu àdduna tukki bis bi moom day yokk rek ndax seen barke moo ko taw seen barke moo ko lew kon Pape yow itam ñi ngi rafetlu sa taxawaay ndax xam nañ ne soxna Soda jigéen la mi ngi jëm mag xam nañ ne yow yaay tànkam yaay léppam kon lii dox bari na loo xamante ni yaa koy doxal nekk ci ginnaaw mel ne oto moteur ba koy doxal kenn du ko seen waaye man gis na xam naa ne yaay moteur bi kon yow itam yàlla na yàlla kattanal yàlla na yàlla dolli man gi
ba li nga xam ne noonu nga ko bëgg a gunge ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi tam yàgg lool nga mane ko noo xam ne day kawe sa njort waaye nag liggéey boobu bépp itam nag sëriñ bi nangul leen ñi nga xam daal ñun de suñu xol sedd na ci yéen te duma fàtte mukk itam la nga xam ne moo doxoon ci diggante waajur ya loolu duñ ko fàtte mukk yow mii lu ci bare bari yaa ma ko wax moom itam nettali na ma ko loolu itam lu ñu neex la lu ñuy bànneexoo la lu ñu jàpp la kon yéen moom li dox sama diggante ak yéen ay doomi bàyyi lañu ñoo bokk lépp kon maa ngi leen sant maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di ñaan yàlla lii ngeen def ko ci guddi gii te nar koo jox taalibe Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo fi dikk di gàmmo si yàlla na yàlla fekk ku ci nekk rek yàlla na ko suñu borom ful ay yiw yu bare bari mu tuur ci seen kaw di ay xéewal waaye tim tuur ci mboolem jullit yëpp ndax ñëpp xañ nañ ci kon ñu ngi leen sant ñu ngi leen di gërëm soxna yéen itam ñu ngi leen sant di leen gërëm di leen yóbbante ay cant ak ay nuyoo ci soxna Soxna bu ngeen demee yéen ñi ko jàppale itam ñu ngi leen sant baax a baax di leen gërëm ndax moom jàmbaar la waaye itam nag jàmbaar joo gis am na ñu ne ci gannaawam di ko puus di ko jàppale te xam nañ ne waxtu bu geesoo yéen lay seen te at mu ne ngeen dikk fii te nii ngeen di mel kon nag te am na ci ñenn ci yéen ñoo xam ne ñi ngi jëm mag bu leen neexoon ngeen wàcc yebal seen doom waaye defu leen ko kon yàlla na leen yàlla dale kattan bàyyi leen fi yéen ñëpp te Sëriñ Tuubaa nangu liggéey bi nga xam ne yéen a koy def. balay sa bu nekk Sëriñ Mbàkke Maaram yal na yàlla guddal sa fan. amiin jërëjëf ak mboolem ñi mu àndal ñëpp nag am kattan ak doole poos bi ñu mën di def ci liggéey Sëriñ Tuubaa. incha allah. ñaanal sëriñ bu yàgg lool te wér. jërëjëf.